أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبي رحمة وتأسفكم سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، إن الإنسان يلتفت إلى مسؤولياته المختلفة في مراحل حياته عندما يقتدر على أن يتوجه بقوة عقله مسائل الحياة ويميز به الحقائق والباطل، وإن ليس يعرف أنه مكلف بأن يتحمل الأنظمة التي يحملها إياها نظام الحياة ويتقيد بسلسلة من المقررات القطعية التي يتوقف عليها سعادة الإنسان وتكامله فيها. إن عدم الالتزام بالمسؤولية والتجاوز عن حدودها تغافل عن قواعد الحياة وهو مقدمة الشقاء والانهتار. فلا ذنب أكبر من تناسي التكاليف شيوعه بينهم يسبب له الضعف والانهتار ويوهن هبال المودة بين الناس. ولا شك أن المجتمع الذي يحكمه تشتت وفقدان الثقة المتبادلة حتى بين أقرب الأقرباء إلى أقربهم مجتمع ستنهار عما قريب. وفي مجتمع أفراد لا ينكرون مواعيدهم بعدم المبالاة فحسب، بل يعدون الخداع من العشق والذكاء والفتنة. إن الوفاء بالعهد من عوامل التعايش الاجتماعي وهو من أركان سعادة الإنسان. إن الإنسان بحاجة إلى أن يجعل سلوكه في الحياة عقلانية كي يعد بذلك إنسانا عاقلا عند الآخرين. ومن أجل ذلك يجب أن ينتسم سلوك كل إنسان وفق أصول الصدق والحق. وقد ذم الإسلام نقد الهود إلى درجة أنه لم يرخص لأتباعه أن يدخلوا عهودهم حتى بالنسبة إلى عهود مع خير المسلمين. ويصف القرآن أهل الإيمان فيقول: والذين لأماناتهم وعهدهم راعون. ودعا الإسلام المسلمين إلى الوفاء بالعهد فقال: وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وقد حد الرسول صلى الله عليه وسلم نقد العهد من علامات النفاق، إذ قال عليه الصلاة والسلام: أربع من كن فيه فهو منافق، وإن كانت فيه واحدة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها: من إذا حدث كذب، وإذا أوعد أخلف، وإذا عهد خدر، وإذا خاصم فجر. ويقول سبحانه: كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. ومن هنا إخوة الإسلام، الاعتناء بالهود والمباسيط فيما بيننا سمة من سمات الإسلام، وعلى المسلم أن يتصف بتلك الصفة ويحترمها ويخضع لتلك الأوامر الإلهية. اللهم ألهمنا رشدنا حتى نقوم بواجباتنا تجاهه. ba ñu sante yalla jibbi ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tallu suñu loxo suñu borom mi nga xamne moy borom katan te moy borom sañ sañ te moy borom man katanam doge ak manam boge ak sañ sañam boge ñu jibbi ci ñaan cheikh mamoud bunta am nga xamne mo fi nekk serigne touba te xam nañ ni dara du itte bu islam ak doomu adamay suñu borom gën ko katanal gën ko manal ba lim yene def ci islam mu def ci kaw jottam tan and ko mom te dajje ci ngeerum suñu borom kep ko xamne tam islam moy sa tool yalla nga sun borom gëna katanal gën la manal ba lepp lo xamni yene nga ko def ci islam nga def ci defé mu ko ci jot ta and ko mu ko wara andal da lajje ci ngirum sun borom ginaaw lolu nak xam nañ ñu ay waxta man lepp dañuy fatalenté rek ak bokk di nafarat tay ji nak mu am lo xamni dañ ko wara bayyi xel bu baaxa baax muy kenn ku ne xam ne am na responsabilité bu koy xaar responsabilité boobu di ko xaar nak na fexé ba def ci kenn lay katanam ci bi nga xamne mom la sun borom fagu ngir mu roko man def lola nak muy katanam goge ak xelam goge ak manwanam bobe do sun borom dox ngir bëgg lim wara taxawé ci aduna mu mën ko taxawé ni ko wara taxawé lolu nak don lo xamne lu mënta ñak na ci doom adam bu nek sa yo démé ba aggu fa nga xamne ya nga ak sam xel am sa katan am sa man war nga xalaat ne man mi kat nekkuma ci aduna ci ngir nek ci non rek waye da am lo war ta lolé mo war nak dama ko war taxawé ci sama gem lay katan lolé nak moy tax aduna mana dox nim wara doxé lolou moy tax itam jamm mana am ci aduna lolou moy tax itam ñu mana dund ci dundimu rafet lolou nak
bu amé ño xamné nak dañu nek ci aduna ta japp né xeyna dara waru leen fi nga xamné fofu yeewu taxaw ci lenn tax fofu yeewu fofu jëne wuñu dox ci benn doxé dañu doon ño xamné rek dañu japp né dañu wara sukkandiku ci ñeneen ni wara dañu wara doon ño xamné dañu war duuy rek ci ak ci nit ñi ñi nga xamné ni nit ñi yoy yoy waye duñ bayyi seen sant mukk na ñoom ko am luñu wara wéyeli nit ñi ni leen nit ñi di wéyeli loola nak doy doon lo xamné ni ñuy jur moy day tax société bobé nga xamné ag nañ fo xana kenn bu ne da ngay japp ne manam nit ñi bari na ci ño xamné dañu japp ne am amu dara lu leen war luñ def lu leen neex ne man nañ ko wax lu leen sanni lu leen neex itam man nañ ko def ta duñ ci xol duñ ci xalaat dara lu ci wara tegi ñoña dañuy daal di xamné société bobé fam jëm moy dañuy ag ci kenn dootu woon kenn dañuy ag ci kenn dootu am yaakaar ci kenn dañuy ag ci kenn lum la jege sam xel du dal ci moom sam doo ko wóolu ndax jàpp da nga dafa doon ko wax da nga gis ne doonu ñu jàpp ñu taxaw ci lim lay wax la doonu ko loolu nag li ci gën a yées mooy am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne buñ nekkee ci société bi wala buñ nekkee ci nit ñi lañ leen di wax lañuy wax ne waxanteeg nit ñi ak lañuy jëflanteeg nit ñi dañ koy jëflante nag ci jëflante boo xam ne dañ ci bàyyi xel dara ba dañuy ànd ci jàpp ne buñ jëflanteeg nit jaa def ca la leen neex waxee ca la leen neexee loola li muy tekki mooy dañoo nax kooka kañ doon jëflanteel wala dañ koo jaar rek ci dañ koo woon ak xel te moom koo am xelam mëtu loolu nag dafa doon loo xam ne loolu luy rafet loolu lu rafet ci ab jullit loolu lu rafet ci doomu aadama mu nekk ci mbooloo moo xam ne lañ ko war lool ñu ngi koy jéem lépp lañ ca man itam ñu ngi koy def te moom mu jàpp ne moom dara waru ko wala jàpp ne bu defee dara ñàkk a def ñàkk jëmi ñàkk a def dara loola li muy tekki mooy moom yàlla da koo jox am xel moo xam ne mën naa wéy te dara da ko topp te loolu mënta nekk doomu aadama nag loolu moo tax ba bu nekkee ci adduna faw du ñàkk loo xam ne moo koy tënk du ñàkk loo xam ne itam mooy moo koy ci lay war a dox du ñàkk loo xam ne itam ci lay nosu adduna ndax loola mooy tax mooy tax dund ga war a mën a neex ñamuy dundal itam jàmm am seen diggante loola nag moo tax islam doon dine joo xam ne bokk na ci lim ñàññi lool mooy ñàkk matal coloré ñàkk matal coloré nag buñ jàpp ne mooy maanaam luñ la dénk rek nga dox ca na nga ci war a doxe wala luñ la jox nga dox ca na nga ci war a doxe bala ko waa ji dénkee ba nga accès ci waxtu ko jox nga jox joxe lu mat waaye nañ xam ne wax yi ñuy wax suñu diggante itam loolu itam ñàkk koo sax fonk bokk na ci faj fecc coloré loolu moo tax nag yonente bi salaa lislaam doon jox coloré lu am solo bàyyiloo ko xel doomu aadama yi ngir xam ne loolu daa coloré dafa mat a sàmm lu ne lu lay jox rek muy alal waaye lu lay mën di jox lu mu mën di doon ak loo waxante nit du mën a doon sàmm ko ba defe ko ni ko war a defe dafa doon loo xam ne mooy li lislaam bëgg loolu moo tax bi yàlla di melal ñi nga xam ne wax na ne ñii de ay jullit lañ wala ñii ñu gëm yàlla lañ bokk na ca ñam meloroon mooy ñi nga xam ne suñ waxanteeg nit wala ñu séqanteeg nit wala ñu am luñ yoroon nit danañ fexe ba sàmm ko jaarale ko ni ko war a jaarale loolu moo tax lislaam itam wax ne nañuy matal coloré yon ci suñ borom wax ko ne waofu bilaadi inala da kaana masula yonente bi sala alayhi wa sallam itam woon mu ne ñàkk matal coloré day wala ñàkk taxaw ci ni nga war a taxawe loolu day doon na loo xam ne lu ñàkk lu tar lu diis la ci kanam suñ borom ndax bokk na ci melokaan yi nga xam ne suñ borom yonente bi sala alayhi wa sallam melal na ko naafeq ndax naafeq doonu loo xam ne koo ko gis xam ko waaye nag am na ay melokaan yu mu wax ne lii de ndax ko moom naafeq pas-pasu xol la waaye nag am na melokaan yoo xam ne wax na ne lii de ku ngeen gis ku nekk na ngeen xam ne am naafeq la bu fekkee ne yooyu yëpp itam dajewut ci moom tamit am jenn bi nekk ci moom itam na ngeen xam ne am na jikkoy naafeq bi nekk ci moom kooku nag mooy kan ki nga xam ne maana bokk na ci ko nga xam ne bu la wax buy waxtaan ak yow lam lay wax yëpp loolu du tege fenn dangay day wax ak bakkanam kepp day waxe bakkanam te du ca sàmm dara du ca bàyyi xel dara itam doon koo xam ne itam ak ki nga xam ne su la waxee ne nañ daje suba barag sàngam
wala ëlëk nañ dina la jox nangam wala ëlëk danañ dem barab sangam bu gën ja agge do ko gis sax ba ngeen di mëna dem fofu ñeen bëgg dem doon ko xamé itam ak ki nga xamné su la waxé né bu ëlëgé day dina la jox nangam mu am bis ba dara wax jojé mu lay wax lam ci djublu won bam la koy wax moy fassiyene la war kep la ci djublu way doon wax jo xamné djum nara def la ak ki nga xamné itam so dé wax ak mom do ngeen xeyna lu biro ak lu dox seen digeunte mom bu bëgg lu lu xolo bu gëna tar gëna jafé koku ñoo melokan yépp day yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ngone na né képp ko xamné melokan yi ñu ci mom bu waxé du ko lamuy wax jërub nga ci fay bor bu la digé dara jërub nga ci am yaakar bu la waxé né da la jox nangam itam wala am loko jox yow boy mo xamni ñak nga loola wala nga gëm ni itam lam la wax ni da la ko jox du la ko jox wala bu doon ko xamni itam waxtu mu nek aw ayele yi gëna bëgg di jamm koku ney lañ melokan yi day ngeen ko gis ku nek na ngeen xamne am na fet ni nonu bu fa kenn itam melokan yoy yeb dajewul ci mom itam ta ngeen gis ben ci nek ci mom na ngeen xamne koku am na fet la yalla nak gën no won ne mom bi am na lo xamne amul lu ko gëna mer lo lu mu gëna mer ci lu mel nonu moy nit ki di wax lo xamne wax woor na ko ne bam koy waxe doonu bu nara def na neena lolu kon lu mata bayyi xel la lu mat di sam la bayyi lepp lo xamne waxante nañ ko wala lepp lo xamne do wax nañ ne dañ ko def suñu digënté wala lo wax ne dañ ko sappant suñu digënté nañ sam lolé lañ wax itam nañ def suñu def may katan ngir def ko ndax lolu moy tax ñu mëna ag suñu nga xamne mo lu suñu borom bëgg ñu ag fa ci doon ay suñu société bo xamne dañ jappulante dañ dimbulante danañ def li nga xamne moy wax seen mu ne war seen digënté kon bokk yi bayyi xel li dox suñuy digënté ci ay kolere ak lo xamne dañ ko sekk neena diko bayyi xel te yalla tax neena lolu bokku na ci mandarga yi nga xamne bokku na ci mandarga bu dund te julit yaakar na ne war nay goor goor lu ba waxtu wu nek melokan wuñ wax ne li ak julit da ko wara mel na goor goor lu bal melokan yoy nek ci mom ndax lolu moy tax ñu mën ko woyé am julit waye bu fa lolu nekku buñ ko mëna woyé am julit mu kon yalla dimbulé mom mi nga xamne moy borom katan te moy borom señ te moy borom man yalla ñu dimbulé ba nga xamne lepp lo xamne waxante nañ ko wala lepp lo xamne sekk nañ ko sekké niñ ko wara sekk luñ waxante itam nañ fexé ba suñu cëmp lay katan def ci lañ man ci suñu cëmp lay katan loolu moy tax ñu bu mëna dimbul ci jamm loolu moy tax itam ñu mëna ñëel ligéli suñu borom ci ñun loolu suñu borom mëna ko japp ñun yalla nañ ko defal أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. وصلوا على نبيكم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.